sëñ Cheikh Thioro la Sénégal gépp gis AG amagul mu publier Mamor Sarr ne mooy président félicité ko loolu ay fee la moo tax ma commencé cee wax bu ko defuloon du ma ci wax beneen aspect bi beneen élément bi daa am ñu muy waxal am ñu muy waxanteel téléphone ñu may wax la muy wax wala ñu def ko haut-parleur may déglu la muy wax moo tax ma àgg ci ne moom moo leen imposer candidature ab processus la dañoo commencé woon renouveler ay zone ñu renouveler nañ ñetti zone yi Mbacké yëpp benn zone bi rek moo woon problème am recours Amadou Kane du ko àtte da koy maslaa mooy zone 2 mais à part yooyu ñaari zone yi yëpp renouveler woon nañ ñetti zone yëpp nag yi nekk ci commune Mbacké yàlla dafa dogal man mii lañ àndal ñeenti délégué ñoo ci àndut ak man muy Ndiaye si di Socé Ndiaye di Xadd di Pape Sow ñoo ci àndutoon ak man bi ñu demee ba ci biir ñu dig Lamine ba poste président CRP comme bii ñu ko jox mu war ñu dem ci ñoom noonu la affaire bi demee ñi ci des ñëpp commune Mbacké fii lañ bokk. léegi nag bi ñu demee ba ci biir ñu jox leen ñu def leen ay observation parce que ñoom dañoo wut ñaari grenier ñoom loolu rek lañ leen di doyee mooy élection mooy Sadio ak Dalangaaw boo gisee mosu ñoo bokk ci suñuy yëf mais bu élection jotee rek lañ leen di yee. pour indi leen pour ñu jàppale benn candidat su consensus amee sax duñ ñëw ci comité directeur bi en général mandat am Ndiaye si bii passé comité directeur man ca laa bokk mandat bii passé amul benn réunion bu délégué Sadio assisté yéen ñii Mbacké ngeen dëkk amul benn match départemental bu ab équipe ab Sadio bokk senior laa de football si wuñ depuis 10 ans amuñ ay cadet léegi nag suñu règlement moo ne ASC la waxagul sax zone dane ASC bi soo amul cadet munoo bokk li tax ngay mën a bokk mooy da ngay bind dérogation te benn yoon nga ko mën a am sa àddina te 2 ans lay doon te ASC mooy constituer zone ñu ne zone pour mu am il faut nga am minimum 7 ASC kon ñun dañoo jàpp ne seen ASC baaxut kon mu seen zone yi sax waxi nopp ndax bala nga ne naam ne fa biñ ko bindee Moussa Dieng tontuñu te ñun dañ koo interpeller ci texte jox ko ay articles yi tere loolu li tere suñ famille muy article 9 ak 16 mu waroon koo interpréter yóbbu ko comité directeur man mi fa laa bokk ORCAV comité directeur ORCAV bépp dajaloo ci salle atte loolu moom deful loolu bi mu koy atte dana ci ndigalu Amadou Kane liir ngeen texte bi nee na Amadou Kane moo ko jox ndigal ne ko accepter zone yi loolu nag mi ngi door a am ci histoire football ci histoire texte bi loolu amee pour bañ a génn rek processus bi pour bëgg a d'accord ba léegi ñun ci ne ORCAV lañ bokk ñu def appel ci Amadou Kane mais du jëmee Amadou Kane atte ñu dañ koo def moom it pour mu doon ab commission mu ñëw Mbacké wala mu wut ab commission mu saytu loolu bu dee dëgg mu jox ñu dëgg bu dul dëgg mu mën a ñu du dëgg mais Amadou Kane bu ngeen xoolee bi mu ñuy tontu danee sukkandiku naa ca lettre Moustapha Dieng ba comme moo ko joxoon ndigal même réponse la bàyyiwuñ ba tey ñu bàyyi ba démb ñu def recours ca comité directeur ORCAV bind leen lettre biñ leen bindee fi ñu jaarale woon lettre yi donc lañ ko jaarale Amadou Kane ma jox ko njool lettre bi mu tontu ko ne ko lettre bi fi mu jaar baaxul na jaar voie hiérarchique maanaam na jóge ci suuf ñëw ba ci kaw ma jëlaat lettre ba jox ko secrétaire général ba mu tontuwaat ko même réponse bi ma jël lettre ba woo Sele mooy président zone bi man zone boobu laa bokk 1h du matin Sele jël lettre ba transmettre ko secrétaire général ba secrétaire général ba transmettre ko Amadou Kane ne ko dimbali ma sax lii nga may transmettre parce que nga jéem koo effacer maanaam bu mu am trace ñu xam ne kon day jouer daa bëgg AG bi am ndax recours moom bu ñu ko jëlee rek AG bi du am bi ñu xamee loolu nag xam ne ci lañ dëkk dañoo bëgg a forcer candidat nguur gi comme ni moom ni mu koy waxee nee na moom du contre nguur candidat nguur gi lay faral noonu la ko waxee loolu imposé Moussa Dieng ñun duñ contre nguur candidat nguur gi la ñuy faral Amadou Kane wax loolu. bi mu defee loolu nag ñu jël huissier de justice yóbbu ko kër Moustapha Dieng ndax Moustapha Dieng moo représenté ORCAV ci région bi bu leen fàtte ne c'est le président de la sécurité nationale nekk président ORCAV comme wax na la fa jaar ñu jox ko bañ ko joxee mu bañ ne du ko jël. huissier bi concédé na ko 9h avant AG bi mu ne du ko jël huissier bi nag lundi dana ko tafal ca mairie ba jox ñu acte bi li ci yoon wax lépp ñu def ko kon ñun nekkuñ ci ñaari AG dañ leen a bëggoon a woon ne leen délégué Mbacké yëpp yi ngeen doon wër di wax naan dañoo ñëw ci yéen bokkuñ ci yéen moo tax ñu woote woon fii ci conseil communal bi délégué yëpp a ñëw amul benn bu des da doon wër naan 17 délégué am moo tax muy wër def lu garaaw nag ndax yéen journalistes yi fii la leen fekk ngeen ñu salle bi ñu toog fi suba ba léegi délégué yooyu ñu def ci bureau bi gis ngeen leen ñu toog fi génnuñ salle bi yëguñ sax bi ñu leen koy def loolu nag dinañ ko attaqué ndax nit nag yaa ngaa woote sa AG def sa mbir indi say policier
ay la yéwén ñun ñu bañ histoire bañ coow sori la waroo jël suñu tur di ko bind sa bureau. ñooñu def nañ déclaration ngeen dégg ko ñu xamal leen loolu ñoom newuñ ci te danañ ko attaqué ci fi ñu ko war a attaqué yëpp lii moo waroon suñ ndaje tey. waaw xam nga suñ taxawaay ñaar la ñun dañ leen a jox recours ñu bañ koo jël ñu forcé def AG ñun ñu boycotté AG ba demuñ li ñu yoon may la ñuy def mooy dès lundi ñun dañuy dem ci yoon tribunal day àtte suñuy texte Moustapha Dieng mii day wujji tribunal mardi waa Bambey ñoo ko fa convoqué parce que dañoo jàpp ne lam leen def du yoon Sénégal foofu la toll deniers publics yi Ndiaye si doon gérer sax bilan financier boobu ku délégué bu mu neex nga yóbbu ko ci yoon ne ànduma ci dañ koy àtte bu ko lekkee dañ koy teg ci yoon ñun nag xamul tax ñuy déranger gone yii ñu àndal tey aujourd'hui ci jubal jubanti ci lañ ne maanaam dañ fee bëgg a dindi système bu bon bi bu ngeen xoolee mag ñëpp a dem fari fële gone yi laxasaa yi ñëw bëgg football bu jaar yoon bëgg football bi dundaat bëgg finance yi leer bëgg lu jaar yoon ñoom loolu da leen di déranger parce que 1984 la Moussa nekkoon délégué Ndiaye si 1995 booy yu bëri judduwuñ ak Socé Ndiaye ñuy passante affaire yi ñu ne ki du génn seeni loxo ñaari candidat ñoomoon Mbàkke ñaari yëpp dañoo dem jëbalu ci ca Mamour Sarr muy Socé Ndiaye ak Ndiaye si ñaari fi desoon mook may Alsane ba ñoo fi résisté ODCAV bi ñu bëgg ñun war koo installé mooy nañu àtte ci yoon ba lépp leer ñu teg ko ci les règles générales buñ ko mënut fo nag mën nañ ko ñun Mbàkke bu ñu neexee ñu organiser wu am nañ suñu ñetti zone ñoo moom suñuy ASC bu ñu neexee fool suñu stade municipal lañ yor tamit waxtaan nañ waxante dëgg nañ xool na jot wax dëgg suñ stade bi nag ñoo ko moom benn zone dootu footballé foofu moom fii lañ koy waxee moom danañ ci waxtaan ak maire mu jël acte ko dootu fi football ku dul zone Mbàkke bu ñu demee départemental nañ ñëpp door a ñëw waaw xam nga ñun équipe yi ñoo ñu yónni man mii ngeen di waxal président ASC laa woon 10 ans ba ASC Xewar gi jàpp nañu suñu ASC li ñu nekk dañ cee nekk buñ ci nekkutoon président ASC dañuy génn def ni ñuy def wala ñu woo ñu tere ñu ndax président ASC ba nañ ko fale noonu lañ fale délégué yi dañuy fal ñun donc ñun ASC yi la ñuy représenté li ñuy def nii da leen di engagé te ASC yi jàpp nañ ñëpp danañu topp ndax li ñuy xeex ni seen intérêt la intérêt Mbàkke la ñuy xeex c'est pas la personne de Khadim Seck man su ma bàyyi woon Mamour Dia ñëw taxaw ci kanam su Mamour bàyyi Mbaye si ñëw taxaw ci kanam parce que doole gi ñu bëgg a jaay naan dañuy noot Cheikh Thioro ne lépp lu nekk ci département bi dana ko nangu félicité Mamour Sarr bu yàgg ne par force mooy nekk président ODCAV imposé ko Amadou Kane imposé ko Moustapha Dieng ñun loolu kenn duñu ko imposé ñun du ñu ay jàmm kenn duñu jaay doole kenn duñu jënd ñun lépp loo ñuy def dañ koy teg dans les règles de l'art teg ko suñuy règlement bu jàllee ñu def li tax mu ñuy convoqué tamit beneen aspect man xam naa ko wax naa ko démb te fii laa koy réitéré DER moo ñu jox 1 milliard ñun ODCAV 1 milliard jox ko Amadou Kane financé koy ASC Mbàkke am ci ñett xaw ma ñeent kenn jurut 1 franc man maa ne xaalis boobu day génn loolu lay bañ soog a dëkk wala jomaay dinañ ko loolu dañ ci porte plainte sax dañu ne ba ci ay dem moo ci bokk mu jox suñu xaalis bu dee looloo tax bu dee loolu lay tiit pour convoquer ma te maa ngi beneen dossier bu ma waxul nag ndax xam naa ni mu defee fii de ODCAV bi ni ñu organisé Mbàkke xam naa ko état daa bañ ne du leen jox subvention 1 franc joxu leen daaw dañoo lijjanti ba ñëw Mbàkke loolu nag du ma ko waxagul ndax man xeex bi fa ma jëm ñeme naa ko suba na ma suspendre Saliou Diop Dieng Mamour Sarr ñëw taxaw ci kanam wala gaynde gi ñëw taxaw ci kanam na suspendre ñëpp ñun newuñ ci problème yooyu ay suspendre ak ay nappante nekkuñ foofu moom il faut mu xam ne ñun nekkuñ ci loolu ñun ñoo moom suñuy ASC suñu neexee ne ko yow sa ODCAV bokku duñ ci sañ-sañ boobu sax dañ ko am bu ñu neexee ñu ne football duñ fa ndax ODCAV am na ci réew yi Saint-Louis ña ngay nawetaan tudde ko nawetaan de Saint-Louis pendant 5 ans mu leen ni raamal pour ñu ñëwaat ñu bañ Bignona ña ngay nawetaan bokkuñ ci moom Koungheul Diourbel gii ñetti département yoo ko të Bambey Mbacké Diourbel yëpp dañoo résister ren Moustapha Dieng mi amul fu mu aw ci ñun ñii la ñu ko nekk dëggay dëgg ci ñun la àndaloon ca début ba ànd ak ñun combat bi porté ko bi mu demee ba ci biir ñee napp ko ne ko doo dem ODCAV mu jàpp ne ñooy majorité dañ koy bloqué mu daw mu war a ñu ko dem ca ñoom loolu mooy dëgg noonu la demee man nag yàlla damaa dimbali ba xam naa ban genre nit la musuma koo wax ne ko candidat laa ndax man damaa gëm sama bopp man président zone yi laa déclaré sama candidature musuma koo wax parce que man bugguma mu fasu këyit mu may tënk wala mu naan ma awal gauche wala droite wala mu naan ma bàyyi lii laa doon bañ bis bii laa sóoroon moo taxoon musuma ne ko man candidat laa loolu man comité directeur laa bokk ODCAV maa ko wax fii comité directeur dañ ko faa souligner ba tàyyi man ku ma xam comité directeur xam ne même ASC yii ñu jëlaat xuloo naa ceeg Pambay ren comité directeur xuloo naa ceeg Pambay ma ne ko baal ASC ajjuma yi ngay jël parce que dañ lay neexal ay 70 000 100 000 rek ASC bu ñëw ko jël loolu sama combat la dama ko mas a combattre lii ASC ni ñeen di jëlee nii ASC Touba yi ak ASC Dalangaaw yi dañ ko mas a combattre mais amuñ doole ji parce que président ODCAV buy dem di superviser ASC man du ma yóbbu buy dem di accepter ASC du ma ko yëg suñ ko souligné comité directeur du ko wax
mu sa woote comité directeur am kuréem far moom du woote comité directeur benn yoon la ko woote ci année bi yëpp 4 ans yëpp ñaari yoon la ko ci wax. loolu boo xoolee ci dernier jour yi sax laa commencé wax te xamoon naa ko bu yàgg-yàgg parce que may damaa jege kilifa ci politique ma bañoon ñu politiser affaire bi parce que ñun football la ñuy def ñun ñii ñëpp daa fuñ far mais boo xoolee tey man ñëpp ñu ma àndal parce que lañ far faruñoo ak man sax bokkuñu sax camp buñ far mais sëñ Cheikh Thioro la Sénégal gépp gis AG amagul mu publier Mamor Sarr ne mooy président félicité ko loolu ay fee la moo tax ma commencé cee wax bu ko defuloon du ma ci wax. beneen aspect bi beneen élément bi daa am ñu muy waxal am ñu muy waxanteel téléphone ñu may wax la muy wax wala ñu def ko haut-parleur may déglu la muy wax moo tax ma àgg ci ne moom moo leen imposé candidature Amadou Kane moo ne du contre candidat nguur gi man maa ko wax ci télé rajo Amadou Kane ko wax moo ko imposé Moustapha Dieng lii ñoom xoolal tey bu doon taw ay xeer sax dañ koy def dañuy teg Mamour Sarr président. Mbacké moom li ma la wax naa ko sànq Mbacké constance bi la ñuy resté ñun mënuñ ñoo téye football ñoom même bu ñu ne woon ñooy Sénégal ñun de Mbacké ñu dajaloo di football suñu neexee yor suñu structure bopp bu ñu neexee for suñu football yi bopp xam nga loolu kenn duñu ko tere ñoom moom commune bi ñoom moom stade bi ñoom moom suñu ASC suñu neexee sana bokkuñ ci yéen organisé wu. à ma grande surprise dañoo publier benn bureau ci camp wu Mamor Sarr ñu def ko président ODCAV man ma gis ci sama tour def ma président chargé xawma social may yégal waa Sénégal ne man Alaaji Diouf bi ma yàllay sàkkuma ngir naa féq sàkkuma ngir wax lu ma gëmut man maa ne boobu bureau ñoom ñu taxawal ko Mamor Sarr man Alaaji Diouf bokkuma ci tey bokkuma ci ëllëg ndigal laay wëyee ci ndigal laay dox démissionné naa nu mu gën a gaawee ndax dañ koy def yëgaluñu ma ko wutuma relation aw ma numéro Mamor aw ma numéro Bàcci Soog aw ma numéro kenn ci ñoom musuma cee wax ak kenn boobaak léegi kon nag li ma bëgg mooy démission immédiatement bokkuma ci boobu comité man lépp loo xamante ne nii sëñ bi bëggu ko man Alaaji Diouf bëgguma ko ànduma ci tey ànduma ci ëllëg man sëñ Touba man bañ ma liggéey sëñ Touba tax du ay football moo tax nañ ma génn ci liste boobu nu mu gën a gaawee immédiatement ak nu ma ci tey ànduma ci ëllëg nit boo koy jox poste da nga ko koy yëgal da nga ko koy wax day ànd ca la ngeen bëgg ànduma ca la ñu bëgg bokkuma ca tey bokkuma ca ëllëg c'est la première fois nag bi wax ji tàmbaleeg léegi ma dugal ci samay kàddu ndax damaa toog rek ñu dugal ma ci liste boo xam yëgaluñu ma ko ñi ma àndal waaye concernant man sama jëmm nañ ma dindi nu mu gën a gaawee waa ODCAV bu Mbacké nañ ma génni nu mu gën a gaawee ci liste boobu ànduma ak ñoom